أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu am ay leeral yu ma bëgg indi ci fan yi weesu bi mu amee jenn jëmm ju wax ci xasida yi wax yu joonu bëgg am lu saxal moom ma defu vidéo leeral ni leen xasida yi daal nit jàppul ci lu ko gën ma def ci vidéo ba nag ba ma ko defee mbindeef yi yàlla indi ci réew mi te yàlla leen ci baax gumbaloo leen ci baax tëxloo leen ci baax nga xam ne ñoom lu baax lañuy bañ a dégg nattu leen it ci bañ Sëñ Tuubaa ndax bañ Sëñ Tuubaa nattu mënu koo gën a rëy léegi ba ñu déggee wax jooju xam nga nit ñaare bu iñaanee wala mu soxor du am teeyu la muy wax mu réfléchir ko ndax da doon yàkkamti am lu mu wax ba du amuk dal seetlu la muy wax bu baax ndax diine yi boo ci wax ba pare nag sànni ko ci public bi wax jooju duuti fi jóge bu dee fen dafay sax bu dee waxi dof dafay sax bu dee wax jaw dafay sax benn waay ci nooni Sëriñ Tuubaa yi nooni lislaam yi ñu koy wax bayloo mu bokk ci ñi gën a noonu Sëriñ Tuubaa bu dul ci gën a noonu ak di déngat ay waxam ci dongay wahabit yi goney wahabit yi daal di defu vidéo ne damay tontu léegi nag dama leen di dégtal wan d'abord man vidéo bi ma defar bi ma waxee ak caay-caay gañ dugal ñoom ca vidéo ba nañ ko soppee ngir tilimal ko ba pare ba loolu ngeen teg seen bët xam ne mankat bi may wax ñii laa waxe moom ba mu bëggee dafi tappale ca wax ja nii la ko soppee ngeen teg ci seen bët ñu door a jàlla ndax vidéo bi dama koo jàngat point par point lam ca wax lépp mu jëm ci lislaam lépp dara du ci dëgg dara dinaa ko ñëw point par point lam ca wax lépp yonent bi lay weddi alxuraan lay weddi sahabatu rasul lay weddi ak boroom xam-xam yépp dinaa ci ñëw benn par benn waaye déglu leen man sama vidéo maanaam nag fii yoon image bi rek laa leen di woon ngeen gis man ni ma waxe woon ak moom ba mu ko bëggee soppi lëndëmal xeli nit ñi nam soppee image ba boo gisee lii day mel ni lu lënt kon ba tegte leen image bii ngeen di gis nii ci kaw nii image bi mooy man bi ma defaroon wax ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ bi ngóorus wahabit si nag ci gën a réer image bi mu defar moom mooy bii ci kaw ñàkk xam Sëñ Tuubaa ngóorus wahabit dañu xam moo soppi ñàkk xam xasida yi mooy kon gisal ngeen seen bopp li mu def maanaam ñeenti jëf yu xaraam la def bi ci njëkk mooy dafa def tadlis la def ndax image bi ma waxe bu bëggoon a nit ñi dégg li ma wax image boobu du ko soppi daf leen a bëgg gëlëmloo def ci xelu nit ñi lu lëndëm te lëndëmul loolu mooy premier point bi mu def talbis mooy kobos nit ñi pour ñu xool fu ñu wërta xool mu def talbis mooy ay njugub la wut dugal ko ci sama image mel ni man ba may wax looloo ca ne pour nit ñi buñ gisee yu jaxasoo yooyu seen xel jaxasoo ba wax ji may wax duñ ko diglu ba mu leer ci seen bopp muy talbis bi mu def taddnis mooy nga salteel dara xam nga doomu aadama di wax ci xasida di wax ci yàlla di wax ci alxuraan nga indi ay njugub dugal ca biir ba koo xajabal loolu lañuy wax taddnis mu defit tablis mooy roy iblis mooy nit ñi bu ñu déggoon samay wax lépp mu leer ci seen bopp dañ koy gëm
mu def ni iblis di def pexeb iblis defay ay manigance pour nit ñi bañ a comprendre dëgg-dëgg li ma wax. kon ñeenti jëf yi mooy premier point bi ma souligné ci ay waxam mooy def na tadlis, def na tablis, def na tadnis, def na talbis. muy ñeenti jëf yoo xam ne bu ci ne daa xaram. maa ngi ñëw beneen vidéo indiwaat weddi yim weddi alquran, weddi yim weddi waxi yonent bi, weddi yim weddi jëfi sahaaba yi ci point yi ñëw. mais bii dama leen bëggoon a waaye rek ci premier point bi ngeen gis ak wahabiyé ni mu mën a ñemeloo nit yàlla ak pexe yi ñuy def pour nax nit ñi pour nga fekk leen ci seen pas-pas. maa ngi ñëwaat léegi ci beneen vidéo incha allah.